sëñ bi nga noonu doog a egsi si daara Touba si Ngoño ginnaaw bi mu egsee tim mbokk taalibe siyaare nañ ko joxe na fi ndénkaan ginnaaw bi mu joxee ndénkaan bi ba pare tim Cheikh Abdou tim leeral na ko doxinu daara ji si at mi yëpp ni mu doon doxee kon boog ba tey ñu doolee teewlu rek kon ci kàddu yu sëriñ bi wax ko ak yéen ñëpp àndandoo déglu ko. bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi jotali ay kàddu yu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ngir bis bi nga xam ne dañ koo jagleel Cheikh Ahmadou Bamba. loolu nag ñaare buñ ko masaa def ci barab bu ne buñ ko yëkkatee kayit yi ba jébbal ko da koy jox taalibe yi ni leen bis boobu liggéey leen ci sëñ Touba nekk ca loola. ñi fi teew rek moom bu fekkente ne nekk na ba di dem itam ñi mu fi bàyyi ñëpp nañ fonk loolu te nekk ca du ñàkk itam ñoo xam ne danañ fi toog ngir jëmmal ko ci buñ ceegi waaw. waaw ne bis yi nga xam ne ñi ko maye duñu ay jullit bis yooyu dañ koo def rek ci coobare sunu borom moo ko dogale noonu ñu di ko màggal kon ci alquran ak xasaayit ak ay salaatu ala nabi. leneen li ci topp muy li nga xam ne moom la doon wax sëriñ Abdourahman Lo mi mu wax ne barab bi ginnaaw taxaw na ba noppi te liggéey biñ fi liggéey rafet na mu bëgg a xamal mbooloo mi ne leen sëñ Abdourahman mi def ko soxloy ca Brescia ngir daara joojee fa nekk ngir mu taxawe ko liggéey ko boole ko itam ak ji nga xam ne moo nekk fii ñi nga xam ne ñoon li nga xam ne sabab na ko ba mu taxaw ba noppi muy fii loolu la bëgg moom it mu jàppe ko noonu dem foofa itam taxaw fa liggéey bu mel ne boo xam ne day yaatal ngir liggéey bi nga xam ne liggéey bu lislaam la sóobu. mu ne bu ko defee mu féete foofa tey ñëw fii ay jamono mu ne ginnaaw fii liñ mu ne ginnaaw fii moomale nañ ko lislaam ba noppi ba li yàlla moomale nañ ko lislaam ba noppi yàlla moomale na barab bi lislaam ba noppi mu ne dafa bëggoon mu nekk foofa day ñëw fii di seet ci barab bi. kon loolu mooy li nga xam ne sëñ bi mi ngi sant nag di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ngir bisu sëñ Touba bi te Pastef bi nga xam ne am ngeen ko yépp itam teg na ci bëtam da loolu moo waral at mu jot buñ jógee ñëw yegg si fii. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. kon sëriñ bi ci turu mbooloo mi nga xamee ne yaa joxe woon ndigal li lu tolloog fukki at ci gannaaw tudde ko kon jamiyatu taawun ala taatillahi wa rasulihi dimbalante ci topp yàlla ak topp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi ndigal li jógee ba tey it kemtalaay li ñu man ñu ngi ciy góorgóorlu ngir jëmmal li ndigal loolu nga xam ne mooy say jéego foo toll di am mbégte lool moom mbooloom mépp mi bokk toog teew fii di góor ñi ak jigéen ñi ak ñi ci kër ga nga xam ne dañoo am ngànt ñoom ñëpp ñi ngi ànd di am mbégte mi nag ànd ak mettit bi mooy yëkkati gi nga xamee ne moom lañ la yëkkati te waroon laa fekki foo nekk kon ñi ngi jégglu coono boobu ndax bu dul dara it maanaam at yi ngeen toll bu dul dara it diine ji lim leen yitteele waaye kon mettit woowu dafa mel ne dafay soppali ko waat nekk mbégte liy waral mbégte yi mooy dañoo xam rek ne kon da ngay roy sallallahu alayhi wa sallam ngir sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee kon juróom benn fukki at ak ñaar teewul jiite na ab xare boo xam ne nii xare bu soree sori la dox nañ ko ay bis yoo xam ne soog ci àgg muy kon xaswatu Tabuk boobu kon mu mel ne coono yi bu ñu amee mettit ba yëkkati la te waruñu laa yëkkati it amaat nañu mbégte it ci ne kon da ngay roy sallallahu alayhi wa sallam ci jéegoom yooyu nga xam ne defoon na ko ci xaswatu Tabuk kon loolu it ñu dalal la ci sunu xel gannaaw bu ñu jéggaloo it yëkkati gi ñu lay yëkkati te waruñu laa yëkkati bu loolu jàllee sëriñ bi daaw bi ngeen fi jaaree
ba ren bi ngeen ñu fi fekkaatee ci jàmm am na ay jéego yoo xam ne nii mbootaay gi ak mbooloo mi fi nekk ànd nañ ko bokk liggéey. loolu nag buñ koy leeral jubluwuñ ci lim jëf waaye dañ cee jublu kon li suñu borom digle ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis bo diirub at bii li nga xamee ne suñu borom dogal nañu yembal ko fi muy ci barab bi amal nañ fi daaray kaamil joo xam ne nii bis bu set sàkk nañu fanweeri nit yoo xamee ni ñooy wàccal Serigne Touba kaamil bi bis bu set muy kon na nga xamee ne noonu la ko Serigne Touba daan defe ba mu nekkee njaareem kon taxawal kon daaray kaamil joo xam ne nii bis bu set ñu wàcce kon kaamil boobu ba suñu jamono tey jii fanweer nit yoo xam ne nii tànn nañ leen bis bu set ñu wàcce kaamil bi kon def ko addiyatan li xaadima rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom it dolliwaat na xéewal yi ngir bi ñu àggee ba ci weeru koor wii ñu jàll xam nañ ne weeru koor weeru alxuraan la xam nañ ni it weeru barke la ak yërmande suñu borom dogal na it jàng nañ fi kon téeméeri kaamil ak juróom-benn fukki kaamil ci biir weeru koor wi bu dee ci limu xasida it yàlla dogal na ci sindiidi lañ ca mën a lim jàng nañ ci kon lu tolloog junniy sindiidi bu dee mawaahibu naafi jàng nañ ci kon ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci mawaahibu bu dee ci taysirul asir jàng nañ ci kon ñetti téeméeri taysirul asir ak fukk ak ñett ci biir weeru koor wi it am na bis boo xam ne nii dañ koo jagleeloon ngir xasaayidu Serigne Touba yi ngir ñu mën cee dégg ne kon xasida yi kon léegi salaatu ala nabi la ak léegi assanaaw ak mattu ak sukru ak munaajaat kon loolu moo taxoon ñu jagleel ci biir weeru koor wi bis boo xamee ne nii li tàmbule fukki waxtu ci yor la ñu tàmbule dajaloo fii ci barab bii di jàng xaside dara raxu ko bokkoon ba fukki waxtu ci guddi kon loolu it ñu defoon ko kon ngir màggale ko weeru koor wi defoon ko it ngir màggale ko it kon li nga xamee ne sëriñ bi daana ko tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu di ko defee ci barab bi nga xamee ne tumuranke na fi lool barab bi yitte woon na ko lool bi loolu jàlle it ba tey ci biir weeru koor wi yëpp yàlla dogal na dibéer bu jotit kon danañ fi dajee nafaraat ci tombi lislaam bi mu nekk laaj ak tontu loolu yi dañ koy def kon ci ay band yoo xam ne yu tasaaroo la yu ñuy gis la ak yu ñuy dégg bi ñu ñëwee ba ci weeru màggal gi nga xam ne moom la ñu génn yàlla dogal na dibéer ja nga xamee ne moo jiitu màggal gi ñu dibéer ji jàll ñu màggal talaata dibéer jooju daje nañ fii ci benn dibéer jooju daan jàng nañ fi ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett bi ñu demee it ba nga xamee ne àgg nañ ci bisu màggal ba muy kon talaata jooju di fukki fan yaak juróom-ñett bokk nañu daje fii ci yor ci bis boobu jàng nañ fi ñeent fukki kaamil te lépp ñu defa ko it xam ne it maanaam dañoo war a xuraan ci barab bi nga xam ne kon tumuranke na ko muy loolu nga ñu junj ci ne kon suñu borom moomale na lislaam barab bi bi ñu demee it ba nga teewut it doon nañ soññe ci biir kër yi yàlla dogal na biir weeru màggal gépp it li ñu jàng ci ay kaamil ci kër yi kon mat na kon juróom-ñeent fukki kaamil ak ñaar kon bu ñu limee li ñu jàng ci weeru màggal gi ci ay kaamil ci daara ji ak ci kër yi kon mat na kon léegi téeméeri kaamil ak juróom-benn fukk tolloog li nga xam ne moom la ñu jàngoon ci weeru koor wala jàlloon fi ñu toll nii sëriñ bi ñu ngi doxalaat dundug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam siira band yëlla nga xam ne moom la ñu teg ne kon ñu ngi ciy waxtaane kon dundug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci jukki it kon xam-xam yi nga xam ne sëriñ Touba daana ko nafare ñu def ko ay bandi vidéo yoo xam ne ni moo nekk ne ak ay bandi cassette yoo xam ne nii ngir jëmb yi nga xamee ne kon léegi yitte woon nañu seen diine ci am gàllankoor ñu mën leen a fekk ba seenub kër fekk leen ba seenub néeg kon léegi maanaam ñu xamal leen diine bu ko defee ci biir band yooyu it ba tey nafaraat gi ñu nafaraat dund yonante bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom it defal nañu tawfiix ba jamono jii ñu toll ñu ngi toll kon ci sulxul xudaybiya ak bayaatu ridwaan kon mu mel ne léegi alfalul xasan kon léegi mooy loolu it ñu sant ci yàlla bu baax a baax ndax jamono yi ngi fii ñëw bayaatu ridwaan ci la ñu toll naka noonu ba tey diiru at mi ñu jàll it am na liggéey boo xamee ne nii it Cheikh Saliou Mbacke moo ñu ko santoon ndax daaw dañ koo liggéeyaloon juróom-benn téeméeri téere ak ñaar fukk ak juróom-benn muy jay saani jooju jox ko léegi bi mu bég ci lool santaan nañu kon lu ngeen ci mën a def du doy ci loolu liggéey boobu la ñu nekk ba am ci yéene fi ñu toll nii liggéeyal nañ ko ci kon lu tolloo kon juróom-benn junni yi téere kon ci téere yooyu nga xam ne kon lañ ca fere ci ay xaalis buñ ko xaymaa ci xaalisu réew mi kon danañu dikk lu tolloo kon ñeent fukki million war a tolloo kon fukki million ak ñett ci xaalisu réew mi la nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo te mooy Sénégal lenn ci lii nga xam ne mooy kees yi lenn ci téere yemb na incha allah ay bis bii la ca des dina ñëw ngir ñu mën koo dugal ci kon léegi conteneur yi mu mën a àgg kon ba tey sëriñ bi am na it ak yeesalaat guñ fi defaat goo xam ne nii ci band yi xam la diine la band yi xam la diine ngir ni ñuy laabee ak waajtaayu jigéen ak laabaayu jigéen loolu lépp dañ koy def misaal moo xam ne nii misaal mu jëmm ji jàkkaarloog moom la ñu di ko misaal ni muy jàppee di ko misaal ni muy sangoo farata dem nañ sax ba àgg ci di misaal ni nga xam ne noonu la ñuy sange jëmm ji nga xamee ne kon faatu na muy sang ab néew kon nga xam ne dañuy jël lu mel ne ki am nataal buy wane nataalub jëmm ñu teg ko ci kaw taabal ji wane ne
ku fi bàyyi kookat lii la ca lislaam digle nii lañ koy defale ba nañ koy jullee ba àgg loolu lépp yeesalaat nañ ko muy ay band yoo xam ne nii kon lépp mi ngi fi ci at mii lañ ko yeesalaat loolu lépp sëñ bi lañ ci jublu du leen lu dul rek fexe ba fekk nit ñi seen kër yi fekk leen seen néeg yi jàngal leen diine it xamal leen ne kon lislaam mooy li war a taxaw diine it mooy li nit ñi war a jëfandikoo sëriñ bi it daara ji mi ngi dolleeku lool ndax fi mu toll ni mën nañoo wax ne ñi fi xamlu maanaam àgg nañu kon ci téeméeri jëmm yoo xam ne ñi ngi xamlu boole wuñ ci nag ñi nga xamee ne yàlla dogal nañ jàng nañu ba noppi seen àlliwa jàng nañ ba li ñu war a jàng lépp ñu jàng ko wëlbati ku nekkaat ci biir daara ji di jànge waaye loolu lépp sëñ bi mi nga amee ci barkeb ndigal li nga xam ne yaa ko fi joxe woon teñ ciy góorgóorlu kemte laa la ñu man ci it nga ñuy tëbbu kàttan it ci ñaanuk saayir ak ñaanuk baatin ba ñu mën ci àgg ci jéego yi ñu toll kon sëriñ bi it ngir liggéey bi it xam gu ñu xam ne ak li ngay wax foo toll di ko jëfee di ko doxee ci ne lislaam daa war a yaatu loolu moo tax it ñuy def ay jéego ngir gën a mën a yaatal liggéey bi am nañ fi ay machines yoo xamee ne nii machines yi dana mën a jokkaloog ak mboolem luy xew ci àddina bi mooy kon li ñuy waxee ci wàllu maanaam anamuk léegi muy internet yàlla dogal na mooy jumtuwaay yee lañ ca bëggin mooy suñu demee it maanaam ba gën koo mën a saytu mbooleem waxtaan woo xam ne def nañ ko fii dañ koy daal di def ci kon ci maanaam machine boobu ka nekk Amérique dana ko mën a seetaan ci du xam sax fan mooy Singooña ka nekk Sénégal dana ko mën a seetaan ci du xam fuy Singooña te it maanaam man cee maanaam jànge sangu farata man cee jàng yëpp muy kon jumtuwaay yooyu waaye sëriñ bi nag mbooleem li nga xam ne moo fi nekk ci ay yëngutu ak jumtukaay yi ñu fiy jënd kenn moomu ko lépp def nañ ko waqfu lillah kon alal islam la alal yi it maanaam jullit ñi yëpp la waqfu lillahi la loolu lañ ca jublu du lenn lu dul nag waa aqridullah qardan hasanan ci sunu borom wax kon li fi nekk lépp it nañ leen ko wax woon ñaari at ci gannaaw ne leen waqfu lillahi la bis nekki tey ñi ngi koy gën a feddliwaat lu tolloog kon mën nañoo wax ne lu tolloog daanaka ci jamono yii ñeent fukki millions ci CFA mi ngi fi ci ay jumtuwaay waaye lépp alalil islam la kenn moomu ko maanaam alalil islam rek moo ko moom loolu lépp ngir di leen ci jéem a roy ak di jéem a jëfandikoo seen digal li nga xam ne bis bu set yéen ñu ci soññ kon sëriñ bi ci turu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàng fii ak mboolem ña nga xam ne ña nga ci beneen jànguwaay ba nekk fële ci wetu tëru na ñu koy wax Fusaanoo ñoom ñëpp ñi ngi àndandoo di la sant di gërëm loo yàlla bu baax a baax di sant yàlla it bu baax a baax ci xéewal gi nga xamee ne amee na ci yow xéewal gu du lenn lu dul mën nañ fee wàññi fii lu mat fukki mu kàllaf ak juróom yoo xamee nii fii la ñu dale baa ci fi ndool kenn ku nekk mën ngaa yor sa jukki bu alxuraan di jàng loolu nag sëriñ bi mbooloo mi wax nañu ne ñoom day lott nañ ci lool ndax mu kàllaf mu samp këram ba am ñaari soxna léegi xàmmeewul aw araf ñëw ba Italie mu man fee yorab jukkeeb alxuraan fu ñu tase kaa bi bu mën a jàng loolu nee nañ sëriñ bi du seen ndam du seen ngóora loolu sa barke la ak sa ñaan goo xam ne yaa ngi leen koy ñaan mbooloo mi nag nee nañu ñoom amuñu sag pay lott nañ ci lu ñu la mën a sante waaye mboolem araf woo xam ne xamlu nañ ko ci daara ji ak mboolem araf woo xam ne xamlu nañ ko ci daara yi nekk ci àddina bépp ñoom nee nañu mbooloo mi ñu ngi àndandoo di ñaan araf yooyee na mu toll yàllaa xam lim ba yàlla dolli ko ay daraja ci daraja yi nga xamee ne waroon na leen koo darajaale kon ci ëllëg jëf kon loolu moom jaam bu nekk sañ naa ñaan waaye suñu borom it warlul na kon jaam bu sellal ak ñaanam it suñu borom nangul ko kon lii mooy kaddu mbooloo mi nga xamee ne ñiy jàng si fii ca lottoon lool ci jottali seen kaddu waaye ñu jaarale seen kaddu ci man ci ne kon maanaam seen xol sedd na ba fu dayab sedd seen yéene it mat na ba fu dayab yéene di mat waaye kon ñi ngi ñaan yàlla dolli leen a kattan dolli leen ndimbal ba li ngeen yéene ko ci mboolem xeetu lislaam bi yéene koo liggéeyal ci yoonu Serigne Touba yi sunu borom àggale leen ci jàmm ak tawféex ak teey te ngeen fekk ko ci jàmm mu àgg ci jàmm ak seen mboolem njaboot yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo leen ciy jàppale. kon lii lu gàtt la koy di ci fàttaliwaat ci ne mbooloo mi ñu bokkal nekk fii it la nga leen digaloon daawit ci ñi nga xamee ne ñoo leen di dimbale ci wàllu njàng mi it ñu am fu ñu leen féete it loolu wax dëgg yàlla ña nga ca ndax it wax dëgg daaw waree ni kon noppal nañu ci dem ci tool yi ci nga xam ne noonu lañu ko daan defee kon loolu ay kàddu la woon yoo xam ne nii xam nañ ne jotaay bi xat na waaye xam nañ ni it li leen fi yëkkati andi leen ba ci barab bi du lenn lu dul roy gi ngeen di roy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci xare ba mu jiite woon ca xasoodu Tabuk te booba juróom benn fukkaatam topp na kon gannaaw bu ñu metti loo yëkkati gi ñu leen yëkkati ñi ngi am it mbégte waat ci xam ne it kon seen jéego yooyee kon génnul jéego rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lott nañu lool ci jotali kàddu mbooloo mi waaye sant mënut a weesu ba weesu sant waaye mbooloo mépp ànd nañu sant di tàllal seen loxo yàlla mi nga xam ne du gàntu kon yàlla gën leen a dooleel gën leen a yokk seenu fan wu ànd ak wér-gi-yaram ba lépp lu ngeen naanal lislaam naalal ko Serigne Touba naalal ko jullit yi ngeen àggale ko ci tal ak fekke ak kon mat gën jaamat ji anam ak mboolem seenu njaboot ak mboolem ñi nga xam ne ñoo leen ci jàppale saayiran baatinan ñu ngi jéggaloo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ko def waaw. yooyu ñu defoon kon ci gàmmu bi maanaam ñu fas yéene ku ko ci man rek def
waaw kon sëriñ bi mi ngi fàttaliwaat mu ne ñaan yi nga xam ne defoon nañ ko ci maanaam weer wi jàll kon muy dundal alxuraan di ko wàcce fu ñu toll ñu gën cee góorgóorluwaat maanaam yeesal ko kon ci weeru gàmm gii ñu dugg nii. maanaam yi ñu bindoon lim boobu bokk yi mooy li mu bindoon démb rek jox ko bokki taalibe yi moom la bëgg ñëpp ñu taxaw ci lim boobu moo di sóoratul ixlaas ku man nga def ko fukki junni ak ñaar ak ñeenti téeméer salaatu ala nabi itam fukki junni la ak ñaar ak ñeenti téeméer ayatul kursi yu nekk ñetti junni ak téeméer benn boo xam ne jël nga ko ci itam bu munta yàgg ci giit nga topp ko ci ba ci bisub gàmm ba rek ñu dundale ko guddi ga ba weer wi dee rek waaw loolu mooy li mu joxe woon mën nañ koo karmat. waaw lii léegi maanaam kii kilifa ko nga xam ne moom moo mayoon bis bi gannaaw bu mu joxe ngoon ci ne daal ay réunion yi def ak njabootam léegi maanaam moom moo joxe lii di ko jëmmal ci ne xamoon na yéenay teew waaw lii moo ko joxe jëmmal ci waaw di xam ne kër yi maanaam lu toll kon juróom fukki tee rek bu ko defee waaw lim yooyu nga xam ne joxe woon na ko nag dañuy def al istixfaar juróom-ñaar fukki yoon moom nga koy duggee door a def lim bi. waaw jërëjëf Mbakke. waaw dafa bind ci léegi maanaam dëkk ci réunion léegi maanaam bind maanaam bis bu ñu ko joxe léegi di wax ne mi ngi am dëkk naan ak maanaam ndam lu rëy rëy ci li nga xamee ne kon maanaam waroon na la ci bis bi nga xam ne moom la jagleel kon léegi maanaam moom li leen jagleel Serigne Mourtada Mbacké mi nga xam ne kon doomi Cheikh Ahmadou Bamba la te ñu jagleel ko bis boo xam ne nii kon fii la amee ci Terwilio kon war a toll kon fukki fan ak juróom-ñaar ak fukki fan ak juróom-ñett daal ci def léegi maanaam kii ya waaw li nga xam ne mooy mandargaam ab tamponeem ak loolu kii bi waaw dañoo gis ko dañuy sàkk ndigal rek ñu leen di joxe ndigal rek ñuy soog a jëfandikoo mbooloo mi ñu wax ni fu waay toll mu tàllal Mbakke yàlla na nga fi yàgg ti wér lii de tey képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ak ku nekk ci lislaam sa xol sedd na wàcc ma daan naa la wóorul de ku daan kaw ngay féete Sëriñ Tuubaa waxut dafa jëf de jërëjëf Mbakke
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وخير قديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jamaatu taawun ala taatillahi wa rasulihi bangaasu Touba Bergamo nekk fii ci Touba Zingonia ñoo leen di nuyu di leen fas yéene indil xew-xew diine bu màgg buñ amaloon fii ci Touba Bergamo ci dëkk bu ñuy wax Treviglio mu doonoon journée culturelle boo xam ne si ni dañ ci fàttaliku jàmbaar ju mag di ci feeñal ay liggéeyam ci suufa su nasaraan si nga xam ne ñoo ko doon sonal ba fekkoon ko ca dëkkam bu màgg ba di Touba ne ko du fii génne ko fa yóbbu ko Gabon yóbbu ko fu ñu xam ci dëkki àdduna bi léegi nag biñ demee ba jamono walbatiku waa këram ñoo dikkaat fii nag ci suufu su nasaraan yooyu neewoon sëñ bi du foofu dikk nag ne leen fii lañ koy defee tey kon loolu doonoon bis bu ñu amaloon fii ci Treviglio Sindaco meeru dëkk bu Treviglio mayoon ko jullit yi nekk fii murid yi nekk fii di dund ci Bergamo ñu amaloon ko le 17 ak le 18 juin ci 2000 kon moom lañ leen fas yéene indil fii xalseen ngeen a gis kon ni li fi amoon gis ngeen fii fi ñu doon recevoir ci biir commune bi fi ñu doon recevoir ñi sëñ bi yabaloon gis ngeen noonu sëñ Xaadim Silla ak sëriñ Alhaji Mbàkke moom sëñ Abdourahmane moom maam Thierno Birahim ñoom la Cheikh Mourtala yabaloon ngir ngànt la mu amoon ngir bëggoon na ko fekkee waaye xam ngeen xat-xati jamono ji moo tax léegi nag mu yabal ñooñu kon incha allah danañ leen ci indilit conférence yi ci amoon gis ngeen nii commune bi fi lañ nekkoon Sindaco bi maire dëkk bi doon recevoir ñi sëñ bi yabaloon ngir béggum bégg moo tax mu indi leen fii nga xam ne mooy ab salon maanaam mbégte lu mu am rek moo tax mu indi leen fi gis nga noonu moo doon plan commune bi loolu lépp mbégte lu maire bi bég moo taxoon mu def ko waaye nu nekkutoon sax lu mu programme woon. Buonasera a tutti, ci scusiamo del ritardo perché adesso è arrivato l'ospite che stavamo aspettando che viene dal Senegal, che è stato mandato dal Marabù. Tanto per cominciare adesso presentiamo gli ospiti e dopodiché lasciamo la parola al signor Sindaco 10 minuti che apre comunque la serata. Per cominciare abbiamo Srin Takumbake che è figlio di Srin Murtada Mbake. Poi abbiamo Srin Fadlu Mbake che è laureato in Egitto in lingua araba. E poi abbiamo Khadim Silla, che è laureato in Egitto anche lui, in lingue arabe. E in più è laureato anche in immigrazione all'Università di Sorbonne.
Poi abbiamo Sen Babacar Bousso, che è un membro dell'Istituto Culturale Religioso di Touba Bergamo. Abbiamo Sen Abdurrahman Lo, che lui è laureato in Egitto in lingue e anche un referente religioso qui a Bergamo. Abbiamo Serin Mustafa Geng, che è un membro dell'assessore dell'Istituto Culturale Religioso di Touba Bergamo. Abbiamo anche dietro Amdi Sam, che è anche lui un membro dell'Associazione dell'Istituto Culturale Religioso di Touba Bergamo. Abbiamo anche Ciano Sal, che è un membro dell'Istituto Culturale e Associazione di Zona. Abbiamo Serin Mustafa Lei, che era responsabile della scuola di Serin Murtada Bakke in Senegal. Adesso lasciamo la parola al signor Sindaco e si apre la serata. Grazie a tutti voi. Io non sono laureato, quindi sono un po' imbarazzato. Anche perché le nostre lingue, anche noi abbiamo tante lingue diverse, non saprei dove andare a prendere la laurea in lingue, perché nel mio paese si parla un dialetto che è diverso da quello trevigliese. Io vengo da un paese che si chiama Arzago, qui vicino, dove parlano una lingua diversa da quella trevigliese. Anche noi siamo un paese al centro della Lombardia, al centro del nord Italia, che è un centro di tante culture diverse, di tante storie e tradizioni diverse, che ha compiuto nel tempo un grande sforzo di integrazione. Era oltretutto Treviglio una terra di confine, tra popoli che si combattevano tra di loro. I trevigliesi hanno dovuto esercitare nel tempo la diplomazia e l'assimilazione delle diversità delle culture. Sono per questa ragione, per questa tradizione trevigliese, lieto di darvi il benvenuto qui, benvenuto soprattutto a coloro che arrivano direttamente dal Senegal, in particolare al responsabile dei centri di istruzione, che per voi sono così importanti. Ho letto le vostre tradizioni, la vostra modalità di essere nel Senegal, e ho apprezzato molto questa compenetrazione tra la cultura, la scuola e la religione, così come anche la compenetrazione tra la religione e la vita civile. Il vostro movimento è diventato grande, non dico nel contrasto, ma comunque nell'auspicio del superamento del colonialismo, e lo è diventato di più poi in un regime di libertà. Vi è questa simbiosi tra la religione e la vita civile, e anche qui è una similitudine rispetto alla realtà di Treviglio. Questa nostra città vive proprio questa caratteristica. La vita civile e la vita religiosa vanno di pari passo. Noi abbiamo un'unica festa a Treviglio, importante, globale per tutti i cittadini. È la festa del 28 di febbraio. Festeggiamo la Madonna che ha pianto nel 1522, ed è festa civile ed è festa religiosa. È festa quindi di tutti, la festa globale, come deve essere la festa dell'uomo, perché l'uomo ha una dimensione religiosa ed ha una dimensione civile. Purtroppo la società contemporanea, soprattutto la nostra società contemporanea, mette in evidenza in primo piano quasi esclusivamente il momento civile, anzi quasi esclusivamente il momento economico. Noi andiamo un po' troppo di fretta, non ci siamo meravigliati oggi di questo leggero ritardo con il quale iniziamo la riunione, anzi ci siamo compiaciuti di poter fare una cosa un po' meno sotto stress, sempre dover rispettare gli orari, sempre arrivare prima, no? Ma perché ce lo impongono le regole dell'economia, le regole di una vita civile che è estremamente condizionante. È una grande iniziativa, quella ogni tanto di interrompere e di ritornare invece a valorizzare la dimensione religiosa, la dimensione umana. Ecco che abbiamo apprezzato questa iniziativa di fare una festa per la vostra religione, per i capi della vostra religione, e perché voi vi possiate provare a contorno con loro a riscoprire le vostre origini e quindi ad essere in primo piano nel dialogare con noi, che abbiamo origini diverse ma siamo ansiosi di entrare in dialogo con voi. Grazie di nuovo e vi auguro soprattutto per domani una buona giornata e un buon rientro a Senegal.
il messaggio. Adesso io penso che prima darò la parola a Fregna Abdurrahman, che è il referente religioso nostro qui a Bergamo, che faccia il suo discorso e dopodiché magari se possiamo far intervenire anche gli altri. Buonasera, buon pomeriggio a tutti. Al sindaco di Treviglio, il signor Luigi Minotti, al sindaco di Pontevico Brescia, il signor Gatti, agli assessori ai servizi sociali di Treviglio, ai rappresentanti di altre associazioni religiose e sociali, il parroco e il padre, alle amministrazioni locali delle province di Bergamo qui presenti. A nome di onorevole Sheikh Mohammed Murtada Mbacké, fondatori e presidente onorario della Federazione delle Associazioni Islamiche per l'aiuto reciproco e religioso, vi porgo i più cordiali saluti. Comandante dei Carabinieri e delle polizie di Treviglio, direttori dell'ospedale di Treviglio, buona giornata, buon pomeriggio. Siamo molto contenti di essere qui presenti in questo evento. È una grande gioia e soddisfazione, e sperando nella buona riuscita di questa giornata. L'onorevole e rispettabile capo religioso Sheikh Mohammed Murtada Mbacké ci teneva tanto ad essere qui con noi, così non è perché purtroppo è stato richiamato d'urgenza in Senegal. Malgrado l'età e mancanza di tempo a causa della responsabilità che gravano su di lui, avrebbe desiderato la data di questo incontro in modo da potervi partecipare. Non essendo stato ciò possibile, ha mandato una delegazione che mi ha presentato, ha mandato una delegazione a rappresentarlo in questa giornata. Al nome sempre dell'onorevole Sheikh, trasmette al signor Sindaco e a tutte le autorità presenti, vi ringrazio per aver dato a lui e ai suoi rappresentanti la responsabilità di questo raduno di cultura e religiosa, ribadendo tutta la sua riconoscenza. L'onorevole Sheikh si augura che questa iniziativa si possa ripetere nei prossimi anni con la sua presenza. Presente per conoscere personalmente lei, signor Sindaco Luigi Minotti, e le altre autorità della provincia di Bergamo. A questo punto vorrei fare conoscere brevemente il grande lavoro svolto dall'onorevole Sheikh per difendere la cultura islamica in tutto il mondo. Per esempio, si può citare la fondazione di istituti e di numerose scuole islamiche per l'insegnamento del Corano e dell'Islam, che ospitano più di 50.000 allievi e studenti di diverse nazionalità. Uno di questi istituti è situato a Thiès, vicino a Dakar, il capitale del Senegal. Ed è una novità in Africa occidentale, per esempio in Costa d'Avorio. L'onorevole Sheikh ha perseverato, mi scusa perché con il governo degli anni l'onorevole Sheikh ha perseverato nei suoi sforzi e nei suoi viaggi per divulgare i principi e la cultura dell'Islam. I suoi trasferimenti hanno permesso la fondazione di numerose associazioni islamiche in Africa, in Europa e in America del Nord.
e le istituzioni di una giornata islamica annuale nella città di New York il 28 luglio, dedicata a Khadim Rasoul, il suo padre naturale e anche il fondatore della conferenza, durante la quale, in rapporto con le Nazioni Unite, si tengono conferenze islamiche e culturali. L'esempio è stato seguito da altri stati americani come New York, Jersey e Washington DC, che sono stati autorizzati dal 1992 a celebrare la giornata di Khadim Rasoul negli Stati Uniti. Con la sua testimonianza, l'onorevole Sheikh ci insegna che l'Islam non è una religione per i secoli passati, come possono pensare alcuni. Il buon Dio è creatore di questo mondo, è l'unico che a sapere ciò che è giusto per ogni generazione e ciò che c'è al di là della nostra vita. È per questo che quando le riteniene necessario invia un profeta per orientarci ed lui stesso che ha scelto Mohammed come suo profeta. L'Islam è una religione di fratellanza, di solidarietà, di tolleranza e di cooperazione. Come è scritto nel Santo Corano, cooperate nella lealità e non nella avversità e nel peccato. Bonché non cessa di essere vittima della stampa e degli avvenimenti. Ricordiamo che l'Islam non è né un'organizzazione di guerra né una formazione terroristica. Ogni buon musulmano è conoscenza che l'atto terroristici è sinonimo di intolleranza e che la provocazione alla guerra è sempre difesa da interessi non religiosi. Quindi questi 2 anni sono diametralmente opposti all'Islam, che è una religione rivelata dal buon Dio per salvare i popoli di tutta l'umanità e di indicare loro la giusta strada, ma ad una condizione che gli uomini e le donne seguono i suoi ordini e le sue raccomandazioni. Lo svegliamento di questa giornata culturale e religiosa a Treviglio dimostra la tolleranza di questo paese, la tolleranza di questa gente. La tolleranza e la libertà e la libera dispersione di opinioni e di culto esistente in questo paese, che non cessa di accogliere persone di diverse nazionalità e religioni. Ancora una volta ringraziamo le tante autorità presenti per gli sforzi compiuti e per quelli che ci auguriamo faranno in futuro. Per agevolare il nostro soggiorno e trovare delle soluzioni ai numerosi problemi che affrontiamo come immigrati, quali quelli dell'abitazione e del rinnovo del permesso di soggiorno e del lavoro e la disponibilità di sede per incontri di pellegrini. È vero che la disoccupazione e il problema della casa toccano anche gli amici italiani, ma noi attendiamo da parte vostra dei miglioramenti nei nostri confronti. A questo punto non voglio chiedervi oltre
ti chiamevi ulteriormente e augurando un buon svolgimento della giornata. Vi ringrazio sinceramente per la vostra partecipazione. Sappiamo bene che l'Italia è un paese aperto per tutte la gente e tutte le religioni. Come la storia ci racconta tanto che il primo Corano tradotto è stato in Italia circa 1600, dopo la caduta dell'Ottomani di Turchia. Questo vuol dire che l'Italia era e anche è un paese aperto per tutta la gente, un paese aperto per la diverse nazionalità e la diversa cultura di tutto il paese. Ringraziamo tutti quelli che presentano qua e tutti quelli che ci hanno aiutato per fare l'insieme a questa giornata, specialmente il signor Luigi Venerdì, che il suo nome ha detto che avete fatto bene e benissimo anche, perché questa giornata dedicata per l'Islam, ha detto il Sheikh, questo resterà nella sua memoria e anche resterà nella storia del Senegal, nell'archivio del Senegal. Ringraziamo tutto, scusiamo che perché la mia italiana non è perfetta, ma bisogna capire la il signor Sri Palu saluta all'inizio tutte le autorità qui presenti. maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mourtada Mbacké. Lui saluta al nome del nostro Sheikh caporeligioso Serigne Mourtada Mbacké tutte le autorità presenti. di leen jottali ngantam. E spiega il perché non è potuto essere presente il Sheikh. Serigne bi wax na ne bis bi bu rëy la ci moom bëggoon na koo teewe lool waaye nag ay itte yoo xam ne mënu ko woon gannaaw moo tax teewu ci loolu. Il Sheikh dice che questa giornata è molto importante per lui e per tutto il Senegal. Aveva veramente la voglia di essere qua, presente come l'ha detto prima il nostro presidente, il signor Armando. Purtroppo i suoi impegni e i suoi tempi sono limitati e non ha potuto essere qua oggi. Loolu moo tax mu yabal ma pour ma teewal ko fii. È per questo che lui l'ha mandato come rappresentante qui in queste seconde. Délégation bi sax boole woon na ci ñu bari waaye dafa am ay jafe-jafe yu am ci seen ñëw moo tax ñooñu ak si. La delegazione poteva essere anche più tanti perché erano più di questi, però con dei problemi amministrativi, come lo sappiamo anche qui in Senegal e come in Italia, non è sempre facile con la burocrazia di poter dare a tutti i visti e tutti questi vuole per quello che sono arrivati solo loro. Sëriñ bi nag li ngi fàttali rek li mu daan wax. Il signor Sheikh Mourtada Mbacké rinnova sempre il consiglio che ha sempre dato. Mi ngi leen di sant yéen waa Italie. Niente chi dicono che dobbiamo fare il nostro lavoro. Io ho detto che no, io mi sono contento perché quando sono in regola non ho paura di nessuno. Anche finalmente le parole del caro Vigneti mi ha tenuto sempre nel memoria. Mi ha detto che voi senegalesi siete bene, lavorate bene, non danneggiate nessuno, questi che siete uno dei migliori colleghi degli immigranti, quelli che vivono in Italia. Queste anche voglio ringraziare ai comandanti dei forze dell'ordine, quelli che hanno studiato che i senegalesi sono uno dei migliori immigranti che vivono in Italia. Questo riguarda che la vostra generosità è ancora, la vostra presentazione è ancora la vostra testimonianza che davanti ai nostri popoli. Questo ringraziamo tutto. Anche finalmente che ringraziamo anche il parroco, quello che ha detto, perché nel nostro Corano c'è un verso che ha detto che avete trovato quelli che la fratellanza, quelli che il cattolico, perché ci sono dei, come avete detto il parroco, ci sono dei musulmani, ci sono dei giudi, ci
sono dei cristianisti. Il Corano ci ha detto sempre che i vostri fratelli più vicini ci sono cattolici, che abbiamo dato esempio, il nostro primo presidente era cattolico, il secondo era musulmano, la sua donna era il cattolico, anche il terzo è musulmano, la sua donna è francese e cattolica. Questo vuol dire che il Senegal è un paese aperto e ancora l'Italia è un paese aperto, come abbiamo detto del primo, che la storia ci racconta che il primo Corano tradotto del latino è stato fatto da Firenze nel 1600 un po' dopo la caduta dell'imperatore ottomano del Turchia. Questo vuol dire che l'Italia era e ancora un paese aperto per questa giornata si dimostra anche, si giustifica questa realtà. Vogliamo ancora ricreare tutto, ancora speriamo che questo dialogo si continuerà per fare capire meglio, per fare conoscere tra le gente, anche tra le culture diverse, che questa, come diciamo, che l'aspetto immigrazione che ha aperto, anche questa giornata si potrebbe dare avanti un mano piano piano, che la dialogo interculturale di tutte le religioni, di tutte le esperienze, che sarebbe tutte insieme, perché noi tutti uomini, da diversi colori e anche da diverse nazionalità, da diverse religioni, siamo dei uomini che dobbiamo vivere sulla terra per la pace, per tutti, nessuna discriminazione. Grazie a tutti per prendere il vostro tempo e scusiamo anche il ritardo, perché noi senegalesi siamo ancora un po' di abituati, dobbiamo riconoscere questo fatto, ma era per il caso del ritardamento della delegazione, quello che è stato arrivato da Roma, ancora un po' di biografia, ma comunque dobbiamo scusare. E scusiamo anche, sempre rischiamo, perché sappiamo bene che avete tanti impegni, specialmente nel weekend, nel fine della giornata, ma questa giornata sarebbe resta nella memoria di tutti i senegalesi, anche sarebbe resta nella memoria del nostro Sheikh e ancora del nostro Presidente. Ringraziamo tutti, grazie a tutti. Adesso penso di coprire una conferenza alla palestra Gatti, se qualcuno vuole ancora assistere al proseguimento del programma a palestra Gatti, anche domani eventualmente ci sarà la conclusione finale a palestra Gatti. E dopodiché c'è anche il buffet offerto dai senegalesi, se qualcuno vuole può accomodarsi nella sala giunta per assaggiare i vari dolci. Grazie a tutti e ci auguriamo di trovarci di nuovo all'anno prossimo. assieme a Marco. نفيت ذوي التثنيث عني وأدبروا mbokk taalibe yi fii nag la waxtaan wi ñu amale woon ak tubaab yi ca commune ba jeexee kon nag léegi li des ci bande bi ñu ngi ko fas yéene yeggale ca salle ba maanaam lii moo doon le 17 bi ba tey maanaam bi ñu noppee fii dañoo dem ca salle ba kon yeggale fa conférence bi ginnaaw ba ci suba sa it dem nañ tëji ji ko Touba si ngooñu kon waxtaan ya fa amoon moom lañ leen bëgg a indil bu loolu jeexee dañ leen indil siyaar bi ñu amaloon si Mouhamadou Mourtala Mbacké jërë ngeen jëf un mobile olandese di la seconda metà del 400, quindi 5. Questa è una scultura di un pittore, si chiama Potenza, ha opere sui grandi transatlantici al Metropolitan Museum di Nuova York. È una scultura, anche se una banale rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-Makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum yéen bokki jullit yi yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di jottali nuyoo boo xam ne Cheikh Mouhamadinil Mourtada moo ma sant ma jottali leen ko jaarale ko ci seen jawrin muy Cheikh Abdourahman Lo mii fi nekk jiite leen
ci liggéey bu rëy bi liggéeyub lislaam bi liggéeyub sëriñ Tuubaa bi ñi ngi leen di massawu coono ndax nu nekkuñu fi woon waaye xew-xew yi fi doon xew yépp umpul waa Sénégal ni ngeen ci takkoo woon umpul waa Sénégal sëriñ bi it gis na ko yëg na ko waaye nag dafa doon koo xam ne képp kuy ànd ak moom faw loo sonn sonn doo gis say coono ndax fi mu toll ci ay at ak fi mu toll ci ay itte ak li ko soxla lépp teewul fu islaam woote dana fa jéem a taxaw jéem faa def lam fa war a def faalewut wér-gi-yaramam faalewut ay coonoom lépp rekk ngir jariñ bindeef yi lépp ngir teg bindeef yi ci yoonu dëgg ci yoonu jub ci biir loolu nag sëriñ bi mu ñëwee jóge fii la ma woo xamal ma ne dafa amoon yéene yi toog ñi fi nekk it bëggoon doyaluñ ci moom loolu it wax na ma ko waaye gàmmu gi ak jumaay maam Ceerno jooju mu tabaxoon ci Daarul Manaan te mu waroon koo jiite ci ubbite ga yooyu tax na mënta toog waaye bu sañoon dafay toog fii ci place bi waxtaan ak yéen nam waroon a waxtaane ak yéen nam daan waxtaane ak yéen démb ak barki démb ndax moom loolu la gis ne loolu rek moo di ab liggéeyam ci loolu mu wooma ne ma faw na nga fa dem jottulil ma kàddu yi waat sëriñ Moustapha Lo waajuru sëriñ Abdourahman Lo mi itam sant ko ne ko na nga dem jiite bis ba moom nag bu fi teewoon lu sëriñ bi wax moo koy war a wax xam naa kon nun dañ ciy ànd rek waaye fu sëriñ bi taxaw moo fay taxaw kon ci loolu moom ci jëmi boppam mu am ngant lu wér ne moom it amoon na yéene amoon na pas-pas ñëw teewe bis bi ànd ko ak yéen du rekk ne doomam moo ko jiite waaye moom it loolu mooy liggéeyam wootekat la ci diine ci loolu lañ ko xam ci la sax ci la jeexal dundam gi yépp ci loolu nag sëriñ bi moom bi may ñëw am na ay kàddu yu ma waxoon gannaaw bu mu leen sante gërëm leen mi ngi leen di ñaax nee na ku nekk ci toolub lislaam yaari yëf du la dal naagu ak dàcc bul def lu baax lu mu bari bu ko gis bul dàcc mukk itam saa bu ngeen xëyee na ngeen gën a feddali seen laxasaay mel ne yéen a ngi doog a tàmbali ndax nee na toolub lislaam moo demee noonu te loolu nun bu nu ko digalee nu war koo jëfe ndax daf caa nekk doog nu ko digal ndax sëriñ bi dundam gépp ci loolu la nekk dàcci wut naagu wut tayi wut nee na itam nee na ma it boo demee nga xamal leen ne ñoom ñépp ay jullit lañu ñoom ñépp njabootuk seexul xaddim lañu nañ delluwaat ci aaya boobu nga xam ne moom lay faral di wax te di ko waxee te muy aaya boo xam ne itam jullit bu ne war nga koy teewlu surtout mbooloom jullit mu ànd mu dajaloo mu ne muy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaani na ngeen dimbale rek te yàlla kese tax dimbale leen ci baax dimbale leen ci ragal yàlla dimbalante leen ci ak baax ak ci ragal yàlla ak bokk benn xol jublu ci yàlla te bu leen dimbalante ci ay noonoo wala ngeen di dimbalante ci loo xam ne neexut yàlla loolu yi nag sëriñ bi wax na ma ko ñaari yoon nee na ngeen gën a bennoo ngeen def itte ji benn
tool bi benn la, jublu gi genn la, kilifa gi genn la, bëgg-bëgg bi benn la, te nii nu bennoo fii noonu lañu bëggi ëllëg ci sibir fa ñuy mujj ñu dajewaat fa. bu ñu dee kenn ku nekk li ngay mébét nun ñëpp kenn ku ne la ngay mébét boo ko amee nun ñëpp dañuy dajewaat ci benn place nekkaat benn muy nun ñëpp ñu bokk tabbi aljanna. kon sëriñ bi daal yooyu kàddu la waxoon ne naa ko jottali nañu gën a bennoo. te it sëriñ Abdourahman mi ngi koy sant di ko gërëm te di ko gën a ñaax bu defoon benn na def fukk te xam ne moom sëtub sëriñ Touba la. sëtub sëriñ Touba nag fu mu nekk ci mbooloom sëriñ Touba dafa am sas wu rëy rëy wu ko war woo xam ne da koo war a bay te biir bay googee kat la ko ca nam ko war a defee dafay doon loo xam ne dafay futteeku raflewu ci daraja, raflewu ci bëgg àdduna, raflewu ci bëgg alal, jëfandikoo ragal yàllaam, jëfandikoo xam-xamam, jiite nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim. alhamdulilah bi nga xamee ne nag moom yàlla dimbali na ko muy góorgóorlu di aw ca yoon woowee di jéem a saxal dara, di jéem a taxawal dara ba def fi loo xam ne képp ku fi ñëw muy liggéey bu rëy ci bindeef yi, muy liggéey bu rëy ci lislaam, muy liggéey bu rëy ci xam-xam, képp ku fi ñëw teg nga ci sa bët ba ñi fi ñëwul sax yëg nañu ko. kon noonu ci sunu wàllu bopp ci wàll gi nu ko féete te sañuñu ko sax digal ndax xëy na moonu gën a farlu waar wi it moonu ci gën a doon jàmbaar, waaye itam sun wàll gi nu ko féete danañ ko saña ñaax gën koo wax ne ko boo doon def benn defal fukk, ndax kat fii yaa fi représenté Serigne Touba. gannaaw yaa fi représenté Serigne Touba nag am na doxin woo xam ne war nga koo jiitee mbooloo mi, loola yaa nga ca woon, waaye na nga ko gën a ful te it xam ne moomatoo ko, ndax kat mbir boo ca dee nekk ba sa bokk yépp di ko puukarewoo, ba waa lislaam yépp di ko puukarewoo, loola moom mooy loolu ñuy wax rek ñaari mbër yu dem ba ci digg làmb ja bañ sëgg dañ naan leen moomatu leen ko. nit dana dugg ci liggéey boo xam ne moomatu ko. kon yow Serigne Abdourahman bu fekkee am na yenn kàddu yoo xam ne sañ naa koo yëkkati ci li nu bokk ci fi ma la féete, mooy naw naa lool li ngay jëf, gis naa ko bu baax, te it xam naa ne bu ma sañoon jëf ko ndax lu baax kenn ku nekk bëggal nga ko sa bopp. kon boo doon def benn defal fukk, fabal sa nopp yi nga gumbalu tax jiite ñépp, doon sangub ñépp ci ay jikko yu rafet, ci liggéeyal xam-xam, ci liggéeyal diine. fa tabarakallahu say jikko may na la nga def risaala boobu, sa xam-xam may na la ko, say jaar-jaar ci wàlluk yar ak ci wàlluk coono may na la ko, ndax kat mag yow nekkoon keer démb gis naa na nga fa nekkee woon, na nga doon sàkkoo xam-xam ci sàkkoonu pastéef la, sàkkoonu coono la, sàkkinu itam raflewu la ba sa xam-xam bi yow li wér te wér da nga koo jënd. kon noonee nga nekkee woon keer xam naa ne yaa ngi ci, waaye na nga ko gën a ful. kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant mbokki taalib yi fi teew yépp, di leen gërëm, di leen masawu coono itam. te it nag du am te it mbokki taalib yi du ñàkk ay kàddu yu ma leen di wax, mooy yéen day da ngeen nuy nax, yéen ñi nga xam ne jóge ngeen Sénégal ñëw Italie fii di liggéey, ndax nun ña des Sénégal ëpp leen ak jot, gën leen a néew ay gàllankoor ci wàlluk dund sunu diine, ci wàlluk dund sunu taalibe. léeg-léeg day nit ñëw fii
dem ba dellu dana xeeb boppam ndax yéen nu gën a néew jot yéen nu ëpp gàllankoor ci ay tartar ngeen nekk boole ngeen seen liggéey te seenu taalibe yor ngeen ko yorin woo xam ne ku góorgóorlu wut ngeen raw ko seen diine itam yéen a ngi ci góorgóorlu boo xam ne ku sàggan ngeen raw ko kon loolu itam dëgg la ab jullit buy wax digganteem ak moroomam ba tey ñaax la rek mooy na ngeen gën a góorgóorlu te gën a aw ci yoon wi ndax Cheikh Mourtada kat doonut nit koo xam ne kuy jay nit la koo xam ne lu mu wax ci nit loola da caa nekk te sant na leen bu baax kon boog nun ñëpp yàlla na nu yàlla nangul yéen ñi fi teew ñëpp yàlla na ngeen di wut li ngeen am ba delluwaat Sénégal ak jàmm li ñuy def ci lu baax lépp yàlla nangul na ko mu ci diine ji mu ci taalibe gi bi jaahi xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi teew ci jataay bi yépp ñi ngi leen di nuyoo bu sell te di leen ziyaara te it di leen ndokkeel ci bis bu mag bii ak jataay bi nga xam ne moo nu fi dajale muy loo xam ne jubluwaay bi ak li ko waral lu mag la ci lislaam waaye lu màgg la itam ci lii nga xam ne mooy tool bi ñu nekk muy toolu xaadimu rasul kon nag li ñu njëkk a def gannaaw nuyoo bi mooy sant sunu borom subhanahu bi mu nu baaxee ba boole nu ci santaat ko itam ci bi nga xamee ne yàlla dogal na bokkiin win ci bokk itam nekk na loo xam ne ànd na ak ndigal itam muy ndigal ki nga xam ne sunu yaakaar yépp ci àdduna ak àllaaxira ci moom lañ ko aj mu di ñi fi nekkal Sëriñ Tuuba te muy Cheikh Mouhamadou Mourtada ak magam ju baax ji nga xam ne lépp lu muy dox moom Cheikh Mouhamadou Mourtada wala mu di ko yëngatu ci ak ndigalam ak déggoo ak moom la koy doxe mu mel ni kon li nga xam ne rek moom la Sëriñ Alxaaji wax ci turu ñi nga xam ne moom nun la sëriñ bi waxan bu bis bee rek nu teewal ko fi jëmmal ko fi loola doy na sëkk kon njagam jataay bi yàgg na dañuy dugg rek ci li nga xam ne it moo mbate ci ndigalu sëriñ bi la ndax moom la waxan keroog ne buñ bis bi agsee nañ ko dundalee mu di jàng ci alquran ak i xasaayit ak it fàttali ci sunu diggante ak yàlla ak sëriñ bi loolu la waxan keroog bi muy dem bi ñuy tàggoog moom itam loolu la waxan ne bu nu fi yàlla dogalee ba mu ban fekke ko itam ba bis bi yàgg si itam nit ñi fi nekk ñépp ci ay taalibe nañ ko dundale noona joxan nu ci itam ab liggéey boo xam ne itam feddliwaat na ko ci jamono yi muy bi Sëriñ Alaaji ñëwee kon mu mel ni waxtaan la woo xam ne waxtaan la woo ci lu ñu seq rek lay doon tey bu noppee ab débat aju ci ndax bis la boo xam ne bis bu rëy la bokk comme li mu wax ne war na noo sant yàlla bu baax ndax comme lii soxna Maymuna al Kubra waxan lu mooy firndeel lii dafa waxan ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne ñaan na ko sunu borom subhanahu nangu na ko tey des na ca teg bët waaye nag fa yitte ja war a jëm mooy nag ñu fexe ba bokk ci ñu koy gàttandu mu mel ni bis bii bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko ndax xam ngeen ne ci wàllu ku lu aju ci immigration muy li ñu fi dajale lu am solo la ci lislaam ndax mën nañoo wax ne lislaam fu mu àgg rek
immigration moo ko fa àggale ndax nit ki am na yenti yëf yoo xam ne bu dajee ci moom l'islam daf koy recommander mu def lii ñuy tuddee immigration mooy mu génn barab ba mu nekkan gàddaay dem faneen te mooy loo xam ne bu nekkee ci barab boo xam ne la nga xam ne moom la ko yàlla sant mu nekk raison d'être am ci kaw suuf di jaamu ko su amee ay xat-xat ba mënu ko faa def dañ koy digal mu gàddaay dem ci beneen barab bu mu ko mën a defe su ko defut dafay dal di am bàkkaar ci toog ga loolu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee makkatal mukarrama ñu yónni ko mu war a jotti li ndigalal sunu borom subhanahu moom ak ña ko nangu ñëppit ñu war a dund la ndigal la santaane tam am ay xat-xat la foofa di nekk barab boo xam ne moom la gën a bëgg ci ay barab yu mën a doon ndax fa la ganee àdduna léppam ne fa te bi gàddaay jotee dafa gàddaay bàyyi dëkki Madinatu Munawwara moom ak jullit yi yépp ñu gis ne itam noona kooku benn forme la ci forme yu gàddaay ñu gis ne itam sunu sang bii nga xam ne moo di Xaadimu Rasuul bi nga xamee ne yàlla jox na ko mission bii ci Mbàkke Kajoor mu war koo doxal te gis ne Kajoor na mu melan situation socio-politique ba permettre ko mu mën faa dund ak dundal li nga xam ne moom la bëgg muy liggéeyal islaam ak yeesal diine l'islam ak risaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di gàddaaye foofa dellu siwaat Mbàkke Bawol gi nga xam ne fi la ganee àdduna waaye ba mu fa toogee ab diir moom itam gis ne loolu mënu faa sottee dafa gàddaay dem sañci Daaru Salaam jóge fa sañci Touba bi mu nekkee Touba itam ba ab jëmmi jamono mu gis ne liggéey bi mu bëgg Touba tàmbali naa xaat ndax ñi njëkk première génération bi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ak moom ba wàcc ab liggéey am na ci ñoo xam ne takk nañ soxna ba dëkk ba tàmbali xumb te liggéey bi mu bëgg a liggéey ci taalibe yu yees yi nga xam ne liggéey bu rëy la mënu ko defee Touba loolu moo doonoon sababus mu bàyyi Maam Thierno ak Serigne Mbacke Bousso Touba ñuy continuer ak première génération ba mu gàddaay ak ñi mujj a ñëw dem Mbacke Bari gi nga xam ne fa la ko yan bi fekkee nekk fa ak taalibe yooya kaneen ku ñëw ku bees ku nekkit jaar ci Serigne Mbacke Bousso su la waree téye la su la wërte téye yabal la nga gàddaay dem fekk Serigne Touba foofee من الفجار والبحران إلى البر والأبرار أنت بصير وقضي من الفجار والبحران إلى البر والأبرار أنت بصير فبشر وتسليم من الله على خير من تشكى إليه الأمور على خير خلق الله محمدا على خير مع الآل والأساب وصلى الله كل ما يدور على خيره صديق وعلى آله وصحبه وسلم تسليما على اللهم صل وسلم وبارك كبير كما كتب وبركته وجبيته بقولك ملك الرسول لقد آتاك الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وحق خديمه الذي ملكه بهذه الأخيار في البحر وأدته إلى البر ما
كثير من خدامه صلى الله تعالى عليه وسلم في الحال والمآل بلا تسلسل ولا معاداة عسيرا لكم والكل ثم يكون خيارا أسارا لسياتين والهوى وإني للرب العنس جل أسير عسير إلى ذي البر والبر عامدا ولست إلى الفجار عدواني خير البصر وسط خيار سماري إلى ساوي التكبر كالبدر وسط أنجومي صل على ليس المصطفى بيوم بدر إصوافا محسيحا بالحنافة بعهده المحسم سلم على بدر جالا دجى القلوب وعلى سوي المخا مات الحولا وحسبه وحسيمي قد قام خير البصر واستقيا لسماري إلى ساوي تكبري كالبدر واستعنجومي kon ba mbokk yi jéggulu rek si gàttay image bi ni ngeen ko ni ñu ko bokk gisee sëñ Bamba Thioune ak sëñ Abdoulaye Seck wax nag yàlla dogal na am nañ bande spéciale boo xam ni ñoom dong la ku ko bëggee tim ba tey mën ngaa jokkoo ak waa daara ji